ana yalla jox ñepp seeni ciakute ci zaay rek zaay yalla medina bay yes medina bay bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin ibn abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ansarihi ila allah ورضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني السالم الفاتمي وعن وارث سره وجهره شيخ الإسلام وسعادة الأنام مولانا الحاج إبراهيم نيس وعن خديمه حامل لواء الخدمة والمحبة سيدي وشيخي مولاي الشيخ عبد الوهاب وجزا الله وأيد خليفته سيدي باي والعبد برحب بكي نيغي نويو كيب كوي ديكلو ميتنا باي تي في با ديكو سيتان اك فواي مانا نيك سي ادنا بي نيغي لاي نويو ديلا زيار واي ديجيتال سي نويو بوبو سوني سيرين سوني خليفه خليفته مولانا الشيخ عبد البرحام دي سيدي الشيخ باي ولا عبد البرحام ديكو زياره بو باخ ديكو نويو دي تيولو اي تبم دي زياره مقامام دي زياره حالم واي ديكو ندوكل بو باخ تي بس بو ماغ بيغا خامل بس بو فور لا تي طالبي bes bu am waccu way la ci talibe yi muy ziaré kenn ci aqmarul faydati muy mawlaye cheikh abdou barham suñ nuyo sayyidil khalifa danañ nuyu mak ñu bax ñi nga xamné ñoy burlo itté yi pour ñu djublu ziaré bi fonk ko ittel ko lolu nak buñ ci jitalé إمام المدينة الإمام الحاج عثمان سيسي ميغا خامني بروم قام قام لا نيت كو باخ لا ماك مو باخ لا ديغنتي ماك سيرين بي نيك ديغنتي بو ياك تي باغي نيك نداو دي اوت خام خام نيتيل نانيو ني موغي خامانتيك سيرين بي نياهن سيرين بي موم موكو جيتو نياهن سيرين بي نياهن لاكو فك seigne dara bu bax don len jangal fofu ku yalla mayon ci xam xam te buñ ne mo jangal mawlaye cheikh abdou barham doyna rek ci ne borom xam xam lawon seigne dara bobu mo len yoron ci ñaan seydi limam neena bis bi serigne bi ñewé fofu dafa deg ci subatel kuy jang alquran ci ab atwala mu kaddu gi alquran gi leer set lol ta neex mu ne wa kuy jang lol ñu ne ko ki de gan la bu fi ñew bes joge nduku man bam ñewé fekk ko mu ngi tim gerté mu ne mu di joxante loxo ku nekk wax sa morom ku nekk laaj sa morom tur kerek lañ xamanté kerek lañ jappanté ba bi serigne bi sanci medina mu ñew dekk ak mom serigne bi xam ko dembu xam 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 gi nekk ci mom mbollem lu luy dajé ci ab iliman dajé ci mom mu fal ko mu nekk iliman ci medina bay cafe bis bi di ziaré serigne bi mu di ci am taxaway yu reey reey di ci am itté yu reey reey mu royé ko rek ci al imam al akbar al imam cheikh tidiane ali cissé nim koy defé ci ziaré bu mag bi mba bu maga mag bi ci nim koy waxé momit non rek la koy defé ci mitina baye kafré ci ziaré serigne bi mawlaye cheikh abdou barham lolou toujours da fay jangalé rek serigne bi cieur bi nga xamné amna ko ci baye ak niro bi nga xamné ay mbiram
niru nako ak mbiri baye li baye ne yenentou dama ko beug ba mujji nek di mom fa ahbabtuhu hatta arani yakuntuhu wa rabbi lam yakhluqu makanan wala waqta lolou mo royat rek ci suñu serigne maulaye cheikh abdou barham mané buñ nuyo sayyidi al imam danañ nuyo mak ñi nga xamné ñoy andak mom ci liggey bu mak bi te buñ ci tuddé ku melni al oustad cheikh dramé mi nga xamné kenn la ci ndanjama yi nek ci ron serigne bi mu koy waxé toujours serigne bi moko jangal moko yar moko tarbiya moko tarqiya moko ijazal lepp lu nek ci mom serigne bi moko def ci mom amna bes ko laaj serigne bi ne ko est ce que am nga ay muallafat ci addu yag serigne bi ne ko ma talif cheikh dramé bi al oustad lolou moy tolok la imam sajuli waxone bagn ko laaje ay muallafatam mune muallafati kutubi mom ay talifam moy ay manam talamizati kutubi mune samay talibe ñoy samay téré ñom ñoy dengade ñom ñoy ay muallafatam su ko defé oustad cheikh mom buñ ko nuyo nuyu itam andandoram ci yalla yi nga xamné ñoy andak mom ci jël ben batay ku melni oustad ahmad jangale akatu alquran di yare kat ci yalla ku melni oustad ibrahim sisse nga xamné lo wax ci oustad cheikh rek man nga ko wax ci mom ku melni sayyidi reiss omar signan xamné jangale kat yi aju ci jamee bi yep moy seen jitt mak ñooñu nga xamné oustad goora oustad mohammed hamadi tiam oustad yoy nga xamné ñoomit ñooñu jangal tagat ñu ci xam xam yar ñu ci ku melni oustad abou bekri ndaw oustad mohammed hamadi tiam ñooñu ñep ku nekk di def itté yu maga mag ci bes bi ñu jëm muy bes bi ñuy ziaré moulay cheikh abdou barham suñ leen néro nak bëgg nañ teunk lu gatt wané né ziaré talib rek mo ci jeriñu bay dal na wax ne ziyara ñaar rek lay jur muy siyadatu bisin ba ziyadatu bizay mana talib bu joge di ziyar ji serigne ak yokute rek la ci jele muy ziyada waye ak cang rek la ci jele kon jog ziyar ci sa serigne koku wagne ko amu ci way yokute rek mo ci am comme niko bay waxe mutax soufiane key dan wax bu yag ku melni ibrahima tashi ne on ziyaratu arbabit tuqa marhamun yubri wa miftahu abwabil hidayati wal khair mune nit ñu bax ñi ziyare len dafa melni pomade bo xamne da fay wirel gom ndax talibe bi dafa fess del ak ay ayub bakkan bi mu ngi bari ayib xol bi mu ngi bari ayib ruuxu gi mu ngi bari ayib niko bay waxe li nafsi aybun lil fuadi aybun lir ruhi aybun laysa fihi rayb ayub yoyu nak bi nga joge di jëm sa pey serign mo ayub yoyu da fay takale ko ak yaw tax fofu lañ koy raxase fofu lañ koy tinde kon ayib yoyu moy tolo gom bi nga xamni mom ibrahim tashi wax ne ziaré ngay ziaré nit ñu bax ni mom mo koy wéral waye mu né ziaré ñu bax ni tiabi la ci njub tiabi la itam ci bunti yi su ko défé lolu ñom dañ nañ ko wax bu yagg té talibé bi jog gi mi jog di jëm ci pey sériñam da fay faslanté xolam dengalé ak hadra sériñam té baye wax na né farabtul qalbi بالشيخ اصل كبير في الاستفاده من ييولانت ساخول اك سيرين من لولو تيسان غو ماغ ماغ غو ريري لا ديغدي تي تبو مانام تي ببلو ديغا خامتيني موي سا ام دادي سيرين نخ نيماكو واخي لي
waxtu wo bouré jëm sa pays serigne yaangi sa halu serigne branché wona ci yow sa maqam serigne branché wona ci yow ba da nga man lo xamantene ni deug deug bo jëmutone ci pays bobu do ko man ali tamassini jogna bes di ziar ji cheikhou tidiab war bakhlam ñoo ba ci yoon wi bakhla bi de mune ko yow may ziar ji cheikhou tidiab ngay de door ko ne ko jogal bakhla bi jog bu kontiné yoonam lolou liko ko may moy kam jëm waye du mom ndax bam départé jëm ci cheikhou tidiab rek ngi jëf ci halu cheikhou tidiab ngi jëf ci maqam cheikhou tidiab ziaré nit ñu bax ñi nit ñi arifune yi ak talibé yi yag nañ ci jëlé lu nekk té loola man nga wax ci yëneentu bi sax la déparé wacc ci awliya yu ak borom xam xam yi ahmad rafa'i wali bu mak la mo jité tariqa rafa'iya fi ci misr dafa am ay jamono yu yag mu bëgg ziaré ci yëneentu bi waye amul pexé pour mëna yegg ci yëneentu bi sallallahu alayhi wasallam kum gis ngay dem ci yerente bi mu yobante la ay nuyo ñu jottale ko ko yerente bi ba jamono nak yalla dogal mu dem ziar ji yerente bi bam dewe ba yegg mu taxaw ci darexu yerente bi waxe yerente bi ne ko qad kuntu ursilu ruhi kull awinatin tuqabbilu al-arda anni wa hiya naibati fa hadhihi nawbatu al-ashbah qad hadarat famdul yaminaka kay tahza biha shafati neko yenente bi sama roxu dan nako yoni jamono gu nek muy fon souf si dima outu ci ziaré gi mlay ziaré neko jëmmu ya dan def lol nak tay ñoo téw kon talalal sa loxo ngir sama yi tuñ de nga de man ci tuufu man ci man koy fon loxo ne bu xeet genné ci darexu yenente bi te li qissa la bo xamné mutawatir la sufyan ki yep nangu nañ ko ne karama la go xamné yalla ko térélé ahmad rafa'i loxo genn ci darexu yerente bi mu gor fon loxo bobu sallallahu alayhi wa sallam lolou amewut ko ludul ziyare yerente bi sallallahu alayhi wa sallam amna ben arabiy dafa ziyare yerente bi bimu ziyare ba ziyarem jeex mu taxaw ci pegg darexu yerente bi sallallahu alayhi wa sallam ne in qila zurtum bima za raja'tum يا اكرم الخلق ماذا اقول نيرنتو بي صلى الله عليه وسلم سوني وخي ني زياره نين كي گنا تيد سي مبيدي في لان لا ني تونتو يو يرنتو بي صلى الله عليه وسلم مو دگ كادو گو لير ناني گو واخ ني قولوا رجعنا بكل خير واجتمع الفرع مع الاصل واخ لين دي ديلو ناني اندك بيپ هيو تي بانقاس بي dajena ak ciosanam muy père bi nga xamné de nga dé mu ci la ciugé ndax talibé waxtu wu téwé ci pak serignam rek dafa melni ko xamné dafa dirsi wat de nga dé ci ciosan té baye néna arifuni duñ deñ mukk di fatéli ko sen ciosan di yéné itam de nga dé pour déllu fa kon ziaré bi talibé di ziaré ji hadra serignam deug deug yokut rek la cey jëlé كن كي صالحون اي نون اذكر حديث الصالحين وسمهم فبذكرهم تتنزل الرحمات واحضر مجالسهم تنال بركاتهم وقبورهم زرها اذا ما ماتوا من نيت ني باخ ني دل تود دي فاتليكو سيني وقتان وايي دلين تود نيوم سي سن بوب اك فومانتي كي تك من ناخ تود يي نين دي تود كي لا يرماند يالا دي واتي من سيني جتاي دي كو تيوي ndax man jalasa janasa kep kuy toga gañi da ngay xetu wante ak ñoom man tahaqqa bi halatin lam yakhlu hadiruhu minha kom niko baye binde ci kashiful albas waye seeni qabru muy seeni barab waxtu wuñ deme ba gisatuñ len ci betab zahir nga diko ziaré ndax lola deug deug yokute rek la ci nit di jele kon mané ziaré awliya yi nit yag na ci gobé njirign lu nek nit yag na ci gobé hiw wu nek dana am soxla bu te
ziarantu yalla soxla solo fajar dana masla mo xamne gak na ci ay at at ziarantu yalla masla ma dijenté bu dana nek ci khat khat ziarantu yalla khat khat bobu dal di jeex rawati na nak ziaré ko xamne borom cieur la ko am qasiya la muy mawlaye cheikh abdou barham mi nga xamne mom lañ jog pour ziaré jeko le 8 ci mars bi inshallah muy aljuma ji ñu jëm mu nek ko xamne damay wax ne la waysul qarani waxon sahaba yi wax joju rek dañu wax ci mom ne ma ra'aytum min rasulillahi illa zillahu gisulen ci yenente bi luddul tak ndéram moy réré ngeen yenente bi sallallahu alayhi wasallam kenn ci yeen xamu lolu itam rek lañuy wax ci mawlaye cheikh abdou barham kenn xamu da ngay xous ci mom di dem ba da ngay mujj reer fokk nga taxaw ndax serign bi kenn xamut ay mbiram kenn xamut ay mbiram yalla ko may te may gi kenn man ko xam kenn man ko xam ndek yekeete ko gu may gi yekeete ko ndax kawé gu may gi kawé kep ku jog di ko ziaré ji yangi ziaré wali yalla bu mag te sufyan ki dan nañ wax le man sabatat wilayatuhu wajabat qidmatuhu wa ziyaratuhu kep ko xamne wilayam saxna ligeyal ko warna way ziaré ko itam warna la cheikh abdou barham wilayam pak yi musa wacc yeb woné nañ ko dekk yi sanci woné nako ligey bim ligey ci faydu bi woné nako deng de jam yalla yim defar woné nako waye tasarrufat yi nga xamne def nako ci dundam deug deug woné nako karamat yi ko yalla jox woné nako te musuko gestu musu ci am soxla mané ko koy ziaré ji yaangi ziaré wali yalla bu mag yaangi ziaré ci borom xam xam bo xamne ni mi doxé ci mandingi xam xam yi ken mustu gis deng de ku melni mom ci joxé xam xam ci jangalé ko deng de ci joxé ko ci anam go xamné néw na nga gis ku mel ni mom ci joxé xam xam ci anam gi ko lan joxé bu la lan darsu ci mbar mi 3 heures day dem ba jant bi wacc di jangalé téré yépp fann gu jeex mu jël gërem fann té loolu tambali nako man nga wax bam nekké ñeen ba nek ndar ba nimi sancé medina musnakal laaj ne ko keñ la mbar mi ngay jangalé xam xam keñ la tambali mune sancak medina dal moy sancak mbar mi medina daf ko sanc rek tambali jangalé ndax mom yalla moko nattu ci xam xam nim ko yak waxé yalla ma nattu ci bëgg bay ñess yalla ma nattu ci tuddu yalla ma nattu ci jikko ju rafet yalla ma nattu ci njub waye itam yalla moko nattu ci xam xam comme niñ ko waxé ku koy ziaré ci kon yaangi ziaré ci borom xam xam mané kuy ziaré ji mawlaye cheikh abdou barham yaangi ziaré nit ku bax ku mëna jëflanté ak ñëpp ko xamné man nga wax né jikkooy serignam cheikh ibrahim mom la yoré jikkooy yenenbi sallallahu alaihi wasallam la yoré atten ñëpp nit tidian bi mourid bi layen bi qadir bi kudul julit mbakuy julit ak kum mana don rek jeflante nak yow ci adam gi gëna rafet motax mané ku koy ziaré ji yaangi ziaré nit ku bax ku koy ziaré ci yaangi ziaré nitu alquran ko xamné jangana alquran ba wattu ko jangale ko waye firi ko ci firi hin go xamné new na nga gis ak mufassir buy firé ci anam gi mu dan firé yag firé alquran lol yalla may ko ci cieur bu lewit ndax bamuy jang ci ñaxé xamné dalagul xam xam bobu señ daara bi leen doon jangal señ daara omar diop ku señ bi fonkon la dana jangale ci mbar mi ba ci kanam mu ne nañ def dok ñu hadiyal ko señam bob señ daara omar diop waaw bu ngoy netali toujours damay wax le señ daara bi doon jangale man na jangale waye talibem bi mu doon jangale deug deug ko am ko leral señ daara omar diop daf tan def bu alal ba joté bu jangale mu tafsiral ndongay alquran serigne bi bam ñewé ñehel fekk bobu tejeegut alquranam ndax ndugu ben la juddoo
fala dalé alquran rakku bayam keur bayam la dalé alquran rakku bayam buñu wax bay baba bi lan moko dalal alquran muy jang fofu toxolu ci daara yu bari jaarna ersaawu li difa jang alquran jaarna nguy keur ahmad hasan ba mu yexi ñehe dekk yoy yeb alquran la fa do jang bimu ñewé nak ba ñehel di muraja alquranam fekk waccina pour tejj ko nak wara dugg ci xam xam fekk señ daara andar bu jotté muy firil ndong ya alquran ah mom bu ndong yi démé ci darsu bi firul alquran ba paré mom moy ñëwaat di len topal ci bobu dalagul xam xam lolu kentan la waaw lolu da fay daf doon déclarer di signaler fa nga xam ni fa la jëm ndax ci ndawam bi mi nekk ndugu bel ene bobu ndaw ñi buñu andan dam taxani démé ci Allah ba daf na lay acca kay la ñu gam ko gayi defal mune ni defal defal subare mom moy gam mune itam mu ngi fateliku bobu jeelagu sax wir de tidial da nga waxne buñ ci all bi mu wax xalé ne rek kay lañu wasifa ñu dajé su ko defé de wa lol moy alifa nuska wal ibadata wal qalwata tiflan wa hakazat nujabaw imam busairi tagge yunus bi sallallahu alayhi wasallam ne bi mi nek ndaw ci lamim jamu yalla mune ñu bax ñep nonu lañ mel wala cheikh abdou barham mané kon képp ku koy ziaré ji yaangi ziaré nit alquran ko xamné jang na alquran jangalé nako firi nako waye ligéy na ci alquran nak ligéy bo xamné ah man na dogu né fi ci sénégal xamaguma ak ci biti réw sax xamaguma dénga dé ku ligéy ci anam gim ligéy ci alquran fexé ba ay ndaw diko mokal ci at yu gatt diko mokalé buñ xeyé suba bala midi 7h bala midi nga tari kamil bi yépp lolu kuko doon wër ci réew mi mba biti réew ah pour nga gis ko dana jafé wëru koor joté mune képp ko yalla wërsegal nga wattu alquran kay nga baamu wa tari gi buñ ko téré bu jakk sax jamono fim né la mbir yi xat ba ci mu jëk dundam waye daf daan daf bu nit ñi téré ba paré ñu ñëwaat ñu taxaw ci kanamam muy juqati xam nga da ngay taxaw mu juqati nga dem mu juqati waat keneen nga dem lool yépp pour xamem lo ndaw ñi alquran waye fexé yit bañ ko mokal alquran di gëna sax ci ñun kon liggey na lu reey reey ci alquran nafila kamil fi ne la xew ku nekk di ko gis 87 la ko tambali mu nafila kamil ci medina gi nga xamne bay moko ko wërsegal te bu fekke ne waxtu mi mo may nako dinañ ci teunk dara inshallah lolou continuer ba bimu fi joge lim tek ci ay nafila kamil wala mbolo yi nga xamne dañu aji ci mom danaka man nga wax ne gox bu nek mba dekk bu nek ñu fay nafila kamil te lolou yeb liggey la yo xamne moko liggey ci alquran motax yalla may ko ci karama yu yeme medina rek kafrin ngay ñew fekk jotaay bo xamne danañ jang kamil bi ba ma te kenn du teye jukki kenn du teye jukki fajaru gamu wat ni nga xamé ni ci medina baye su baye gamo buñ gamo ba ci suba gi danañ fa jang kamil mom kërëm ci alquran ak bëgg ko dénga dé ak liggéey ci ak yalla it may ko ci khasiya bu réré lolu motax gamo ba ci suba gi juroom ben fukki nit ñoy ñew dénga dé ku nekk jël ben xezib ba dafé ñu jang ko mu jeex kenn du téye jukki ba du kenn du wax né jox ma fi jox ma lé wala nangam nangam jeex lolu yépp da fay walé khadamat yi nga xamné daf nako ci alquran motax mané képp ku koy ziaré ji yaangi ziaré rajulul qur'an ko xamné deug deug nit alquran la ku ziaré ji suñu sëriñ mawlana cheikh abdou barham yaangi ziaré ji nit ku mandu ko xamné mandom tollon na ci ne doomi bayyi nañ leen jappé ni bayyi waye muqaddami bayyi nañ leen jappé ni sayyid ali sissé wa ku jappé doomi bayyi ni bayyi deug deug do wax dara lu safanu luy jëm ci kenn ci ñoom te ku koy def rek deug deug ya nga ci musiba mané ku jappé muqaddam yépp ni sayyid ali sissé babul hadrati do wax dara lo xamné wax ju doxati la mbaa ju safanu diko jëmé kenn ci nit ku mandu ko xamne deug deug fi mandom tollu kenn manu ko nat amna bes ku ko musa aristelel ben wax lol yag na sax ci addu ñeek ya ne ko diiw mo wax ci yow li dama bëggon nga deglu
mune mukk du diglu kaddu mune mukk ba tay ni ni diglu kaddu parce que bagn na mune suko diglu won lolo man na am degede lum indi ci xolam koku ak mandu fofu la man yam ku ñewaan kërëm gis nim yemele njabotam degede ak jamburi nga xamne mom njabotam sax deug deug man nga wax ne ñom ñoo gënon na nek fi gëna suufé njabot yi ñeneen ni nek fi gënon dakawé li bay wax ne la ufarriqu bayna abna'i al-barin wa atba'i al-barin lool rek ngay fekk ci hadaram té lool ak man rek mbaay ne doom yu bax yi ak talibé yu bax yi duma leen takalé lool ngay fekk ci kërëm wala shabu barha motax mané ku koy ziyaré ci yaangi ziyaré nit ku man way ku koy ziyaré itam yaangi ziyaré aarifu billahi bo xamné nim dan qousé ci mandingi di jangalé yalla lolou dé néw na nga gis dénga dé ku melni mom dama wax toujours né bu wéru koor jotat ba imam bay cheikh diaw suñu xarit nafi la ba paré wala nuko jitu way juram dénga dé ma ibu nafi la ba paré radiyallahu anhu ba sëriñ bi tok nak wara jangalé frenku layu jakarlo penku bi ruhu yeb jegesi arifuna yeb di deglu waaw ñepp waaf di deglu waaw asaman ci ne tek muy jangale di turu xam xam yo xamne bo doon wër ba kabul do gis ku koy wax waaw bo doon wër do gis mukk ku koy wax wax deug yalla ñu ngi deglu ñepp nak ngi deglu ñepp ñu ngi ah gor gor lu yit di xol li nekk ci téré yi waaw ñu ngi deglu bu baax ay moulay cheikh abdou barham fami waxe ci xam xam ah ken djegoko nak waaw ken djegoko fami waxe ci xam xam ken djegoko fami qousé ci bir yalla di jangale yalla lolou itam ken djegoko wax deug yalla lolou ma sama'uka al-ayal ñepp ci tek seen beut xana wax ko kay ak bañ ko wax rek lolou moy li fi nek motax mané ko koy ziaré yaangi ziaré arif bu mak wa xamné tok gu nañ ko fañ ko wara togge serigne chabra ay bafal mi nga xamne moy buntam ci bay te mu wax ne mom rek mo meñona nek buntam ci bay mu liggeyel bay ba yek ci jëmam ni liggeyel na bay waye ba yek ci placeam itam ni liggeyel na bay kon mané ku koy ziaré ji yaangi ziaré arif bu mak bobu ku koy ziaré yaangi ziaré ko xamne dundam bi yeb daf ko jéxal ci liggeyel bay ko jéxal ci liggeel bay te bay du waxna wax yu reey reey ci koku liggeel wala karamata akbaru min alqimati li amut karama gu geuna mag liggeel mom cheikh ibrahim waye fi haqqi man lahu basira walakin allah satara zalika litatafadal ansiba wa sawfa yandamu man qassara fi haqqi da hida yabdu an kull fi qabdati ilhaq ab ci letter bu don bind sayyid ali sisse ci la don wax yoyu ne ko nga sawarlo talibe yi ñu liggeyal ma ndax amut karama gu gëna mag liggeyal ma ci ko xamne amna gis gisu xol mu ne ko waxtu wo xabe ne nit dem na ba xamne lepp ci sama ngebu gi la ne bay ne ku gattañ doon ci suñu haq rek kerek da nga reccu wallahi cheikh du baram de gattañ du ci haq bay liggeyal nako ba ñepp xamni liggeyal nako ibay ne kawdi qadim mustafa al-adnan laysa bi muhtajin ila burhan nek gima nek di ligey katu yunus bi sallallahu alayhi wasallam soxlo wut lu koy leral ndax ko xol dang ko gis ku deglu dang ko deg ay serign bi ligey li gim ligeyal bay lolou de ñepp gis nako mané kep ku koy ziaré ji yaangi ziaré ko xamné dundam yépp daf ko jéxal ci ligeyal bay yaangi ziaré ji ko xamné fim tollu ci bëgg bay ci jeex ci bay lolu itam neew na nga gis de nga de ku mel non bëgg bay lol jeex ci mom tak nga xamne medina gim sañ ci dekké ko wax na ne su fekkone ne bëgg bay réew la mu ne medina gogou moy capital gi su fekkone ne liggéeyal bay réew la neena medina gogou moy capital a dama wax ne nit ku nekk rek man na ko sédel né diw mom ku bëgg baay ndax nit bu waxé dara wax ji rek duñ ko doylo ay jëfëm dañuy xaar yeenentude al-iman ma waqa fi al-qalbi wa saddaqat al-af'al
gëm yalla moy li sax ci xol way jëf yi diko deggal ko xamantene ni gis na sëriñ bi gis dundam nim ko doxale da nga xamne mbeggelam ci bay kenn mënu ko nat da toujours ne bayti bay yi buñ koy jang ci kanamam nga gis xalam nimi jexé ko ndax mom li bay di wax ci yenente bi da fay melni mbeggelam de nga de ci cheikh ibrahim motax buñ ne abal qalbu illa an yakuna mutayyama bay moy wax yenente ne sama xol dafa bañ ludul mu nek di kuñ jamlo ci bëgg yenente bi sallallahu alayhi wasallam mom dafa japp ne boba xolam mom de nga de mo nek ludul di kuñ jamlo ci bëgg de nga de cheikh ibrahim radiyallahu anhu wa bu bay waxe ne halla fil qalbi makanan mustahilan li siwayi ne sama xol yenente bi wacc na fi ci place bo xamni place ba jomb na kudut mom dang koy gis xalam di jexiko deug deug mom bobu mu ngi japp ne xol bobu ba place bobu di bay di wax mom da fay japp ne moy place bi bay am xolam ci xolam te place bobu jomb na de nga de kudut mom koku moy mawlay cheikh abdou barham ku koy ziaré ci yaangi ziaré deug deug yef ko am beugel ci bay yaangi ziaré ci ko xamne mak ñep gëreem nañ ko mbollem kulafa yi nga xamne ño outu bay ñep ku nekk ci ñom rek de nga de gëreem nako dalay ko ci sayyid ali sisi waaw mako waxon ne ko bi sa nga ñew da nga bekk ci ab gentu go xamne de nga de netti nono mom sax gannaaw gi neena japp na ne lako sayyid ali sisi waxon nono moy ngan gi imam de nga de cheikh jara ali sisi diko may lam ko waxon ne ko bi sa nga ñew da nga bekk de nga de moy ki gëreem nako sayyid ali sisi mi nga xamne mo ñeeka nek khalifa bay waye bo jele ku melni alhaj abdullah mi nga xamne gannaaw samura wax nako ne ko man reccu na sax luma yeexa xamante yow waaw jaar ak mom gannaaw ga ci mbir yu bare bare bes o nako mu ñew mu ne ko kanas yep ngi ni waaw waaw deg na ci alustad abubakri daw mu ne gannaaw gi toma sax la koy oyé waaw toma rek la koy woyé gëreem nako bu bo jele ku melni cheikh ahmad dam mi nga xamne momit moy ñettelu khalifa bay nonu itam wax deug yalla lako gëreeme waaw da na wax ne bu ñett yu mel ni serigne bi amone benn doomi bay do tuddu jox ndax gis nañ taxaway yi nga xamne amna ko ci hadra bi waaw ku melni papa cheikh tidiane ali sisse papa cheikh tidiane ñess al khalifa muy papa cheikh momit wax deug yalla gëreem nako ngeermande yo xamne daf ko daan wax ne ko yow ñaanal lo wax bay mu def ko waaw yow ñaanal rek lo wax bay dana ko def bi serigne bi di dam sangfara ak sokoto mu bindal ko lettre ci khalifa domam cheikh ahmadou lettre bobu moy firndel gëreem gim ko ba gëreem ndax daf le ila ikhwanil mutawajidina fi wilayati sangfara wa sokoto وجهوا بهذه الرسالة المتواضعة معربا فيها ومن خلالها أن ضحاياي القلبية ودعائي وتهنئاتي وتبركاتي لكم بمناسبة حلول العلم الأنور الخليفة الأجل الحاج عبد بلال المعروف بعبد برحم ضيفا كريما وسائرا مباركا أوصيكم به خيرا وهو الآن يعتبر من أعمدة الفائدة بل الإسلام في السنغال وغامبيا لاعتبارات عدة أولا تمكنه المطلق في جميع الفنون الفرعية والأصولية ثانيا علو همته وصحبته الفائقة لجناب الوالد شيخ الإسلام وإلى غير ذلك من قصال حميدة ستلاحظونها منه فأكرموه واخدموه وأنصتوا له في كل ما يوسكم وإن لم تتجموا فهو منا ونحن منه wa muy letter bu riche bo xamne waxna ci wax yu reere papa cheikh ku yalla defone serigne bi wax deug yalla mu jegewanti won ak mum lol taqdimal nako lijazal nako de nga de te boba mu ngi nek de nga de ci khilafa gi waye al khalifatul hali di cheikh muhammadul mahi mi nga xamne bim toge ci khilafa gi serigne bi ndek mu fi joge demna ba jaayante ak mom besalat kulere gi nga xamne mo dox ci digeentem ak baye nass radiyallahu anhu u besalat ko ci mom
mom yag nek xaritu serigne bi yag ko geureum yag naw xam xamam bas lako inviter mu def conférence ci mahadou bay bi mom dan na ñew medina ci ay gam lu melni gam copé serigne bi dan nako téru mu ñew di fa waxtaan xam xam mu geureum ko lol bo nonu itam bo démé ci a'imma yi ku melni al imam hasan mi nga xam né mom wa malahu ala toujours non la ko dan oyé mana toujours bu ko dan wax non la koy waxé serigne bi dan na netali né amna gam go xamné ci medina newet la tombé won ak asaman si xawa yëngal bass bi mune bam xeyé di neuy di imam hasan di ko ziaré ji bam ñëw rek daf né ko ah serigne abdou yeen wa malahu ala lu ngeen wax ci suñu gamu biggi yeen wa malahu ala moko xon né ko tawajjah haythu shi'ta fa innaka mansurun niñ bind ci xatu nugo ne ko djublul fula neex yow kuñ dimbalé nga a serigne bi ko xol ay mbiram nak xamne kuñ dimbalé la nonu la mel ak imam hasan qardu cheikh mahmoudul hadi ibrahim yaslam nga xamne ci serigne la ci serigne bi serigne tet dan nako mu fekke na bi sax ci barmi serigne bi di wax ni imam hasan sama serigne la waaw imam hasan sama serigne la mu amo nak mom wax deug yalla bu relation bu rafet mu geureum ko lol da nangul ko itam talibé waaw serigne bi dan na ci netali yu bare bare yo xamné jotay bi du maye ñu netali ko nonu itam bo jëlé ku melni al imam cheikh jan ali sissi mi nga xamné tay moy imam masjid cheikh ibrahim momit yalla def digënté mak serigne bi nek digënté bo xamné bu rafeta rafet la serigne bi def ko serigne daf ko buntu waaw daf ko royu kay daf ko lepp waaw wax deug yalla imamit machallah japp serigne bi lol dimbalé ko lol waaw geureum ko lol wax deug yalla té lolou ñepp gis nañ ko jarul ñu ci guddal ndax bes bi may serigne bi diko ganesi ak bu nek té serigne bi jotaay bobu nek jotaay bu mu fonkon lol jotaay bu mu am fonkon ay jotay bobu nak wax deug yalla fonkon nako lool muy nganesi gi nga xamne mom la ko al imam cheikh jan ali sissé di nganesi daf doon sawar di kontan di bek lool yemale wut bes bobu ak dara ndax ki li nga xamne manam fa la bokku ndax mom lu tak ci baye lu jégué baye lu bokku ci baye moko gënal leneen dudul lool ku melni al imam الناطق الرسمي للحضرة موي الشيخ محمد الماحي علي سيسي نوني تم لملك موم جفلانتي برافت مبقيل تيجينو قدمال دينغ دي لول رك مو دوخ تي ديغنتي مك مبولم ائمه تي الامام محمد سيسي دينغ دي مبولم اليمان يي نيك مدينه باي خليفه يي فا نيك الشيخ محمد الحادي ميغا خامني نك موم مانغا واخني مودون ليبم تي مدينه واو lo doon leppam ci medina nga xamne damay wax ne ziaré bi serigne bi mujjé def muy ziaré biñu jëm ni at bi mujjé féké ziaré bi kérek dafa waxtaan lu gudd lu yaatu ci digënté ma cheikh mahamoudou hadi ganna gi sax waxna ne lolu bokku na ci mbir yi nga xamne serigne bi taggo nañu ko nek mu ci mu fi joggé radiyallahu anhu koku moy mawlana cheikh abdou barhab mi nga xamne boy wax ci mom da ngay mujjé gëlem ndax geej la go xamne mano dox ba yegg ci tafes bi da ngay dox rek ba mujj lap mano ko jexal mu nek nit ku bax ko xamantene ni nima ko waxe bokoy ziaré ji yaangi ziaré nit ko xamne mbax yeb ci mom la dajé su ko defé nak ziaré bi nga xamantene ni mom lañ koy ziaré mu don ziaré bo xamne man nga wax ne mu ngi tambalé ci oustaz bu bax talibé bu baax rahimoullah muy al oustaz abdou diaw mi nga xamné nit ku baax la ku deuglo nek talibé serigne bi waaw nekkon khadim ci keur serigne bi ziaré bi ci mom la tambalé lolu mang ko laaj al oustaz cheikh momako léralal mu nit oustaz abdoulay oustaz abdou diaw daf daan def bu démé jangalé ji ba mu norani ba mu newetani ba am dara ci xaliss bu ñëwé yeen oustaz yi fa nekkon ci waxtu ñoom oustaz cheikh ak ñooñu mu ne kay leen damay ziar gi serigne bi mu jël lim am yobbu tam jox ko serigne bi non lay def ay at
ay at ba gannaaw gi nak suñu wayjur bu baax bay mor jani tial 1982 mo wax ne li dal nañ ko yaatal en ci o wa medina o ci mbokki talibé yépp ak fu mën ti ki nek ñuy ñew di ziar serigne bi lolo tax ñu mujj ko génné yaatal ko bañ koy tambali ci waxtu wowo danaka ay tok yu yema mbay lañ tan tok yabu kecciax ci yabu jëna yoy sa cheikh neena sama yaay ya ma so siddiqa mo wax ne besu serigne bi bes bi ñi ziar serigne bi faaw ñi di ci ray nak mu waxtaan ak mbokki jigen ñi jigen kenn ku nekk di joxe dara xaliss bobu lañ ñi dajale ba tay ñi mom lañ ñi dajale jigen ñi ñom ñoy jënd nak bi ñi ray ci ziar serigne bi lolu it da fay wone rek ne ndukuman rawatina medina nit lañ yo xamni goor ñi waxtu wu nekk dañuy reccé lo ak digeen ñi ku fateliku yaangi fateliku liñ daan tuddé banatul faydati mu donon ay digeen ño xamné dañ daan rawante ci yalla té yoy yépp ay liggé la yo xamné sëriñ bi jaar da ci té inshallah bu aajo bind dañ ci bind bu aajo wax ko adina bi bu ñepp xam ko it fakku ñu wax ko ndax sëriñ bi mbax gu ne yëngatu na ci bobu nak la ziaré bi tambali di jog ba bes niki tay muy gëna am na xarxaram bu gëna rafet di gëna yok rawatina gannaaw bo xamé né sëriñ bi gisatuñ ko ci beti zahir ziaré bi nak gën di am yokuté yu réy réy ziaré bobu nak lañuy fatali mbokki talibé yi ñi aju ñëpp ci Moulaye Cheikh Abdou Barham wala sax ñi nga xamné ñoy talibé bay yépp ndax Cheikh Abdou Barham sëriñ bi dama japputé cadeau la ci pays bay cadeau la ci pays bay cadeau la ci julit yi cadeau la ci Sénégal cadeau la ci ndukuman dengé dé koku lañuy fatali bisam muy aljum bi ñu jëm tolok le 8 mars inshallah wayé buñ woté bésal suñu woté ci ziaré bi bala ñuy tej dañ ndokelat bu baax domam khalifam suñu serigne sayyidi bay wala Abdou Barham li nga xamné gannaaw bu fi serigne bi joge ci anam ak zahir ñew na taxaw taxaway bo xamne ah ku nekk gis na de mbir mi dafa gëna yok wañé ko amu ci taxaw amu ci fexé na ba lepp lo xamne serigne bi bayina ko mu gën ko dëgeural waye sax yok ci lu ko gëna dara mbolem lu fi serigne bi baye nak dara alquran yim fi baye lim bi dafa yok waye wañé ko mahajid yim fi baye lim bi dafa yok way wañeku naka nonu bo jele denga de madaris yi muy école yi momitam lim bi dafa yok waye ben wañeku amu ci bo jele muqaddam yi xana gëna yok waw ijaza ya ngi gëna yok mbolo ma ngi gëna yok nit ñangi gëna am fatxu di dugg ci faydu bi waxtu wu nek hal ba gi gëna jolli heure bu nek denga de lolu kon da fay woné taxaway bi nga xamné amna ko ci gannaaw bayam wa bimu ñëwé tok dafa wax né sëriñ bi bu fekkon né xam na né bu déwé mbir mi day yaq du dem way wër na ko né bu démé mbir mi da fay gëna bax motax lolu kaddu yoyu mo xon ci ñël ben bi mi tok kaddu yoyu bis bu nekk ñu diko gëna gis lepp lu fi sëriñ bi bayiwo rek dafa gëna rafet lolu ñepp ko gis lepp lu fi serigne bi baye wax dafa gëna rafet te dafa gëna deugal liggey yu bayam bi di serigne mu jox ko itté lool jox ko itté lool damay wax né kenn gënu ko bëgg serigne bi kuy bëgg serigne bi rek mo ngay jappalé bëgg na serigne bi wolu nako gëm nako bu baaxa baaxa baax jox ko xorma lool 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 jox ko xorma mang koy netali yagul ci wa kër bayu la mané biñi nek xahira bu ko serigne bi woone téléphone fum ko fekk mu tok ci kaw day wacc ci souf ba fekke ci lal mu ci souf sukkat bu ko fekke ci ay fete mu ci souf sukkat wax ak mom ba nopp wa serigne bi mos nako sante liggey ne ko duggal demal fofu ci xahira nga wax xalé yi kenn ku nek na joxe dara ak keur cheikh ibrahima fall sama keur serigne dafa am luñ fay liggey bu ko waxon ci groupe whatsapp bi rek ñepp danañ joxe denga de ki bu oté won téléphone itam ku nek dana ko jindi waye comme bayam serigne moko sante daf ni mukk daf la bobu la genn kërëm
solo ay dalam keur gu nek mu duggu fa keur gu nek mu duggu fa bala guddi gi di jeex dajale na xaliss bi yeb ñew del ci wat pawar serign bi deug deug lool da fay jangale itti gim yaaga jox serign bi xorma gim ko yaaga jox mbeugel gim ko yaaga jox beug serign bi lool waaw beug serign bi lool koku nak tay mo tok toga yu serign bi ni makoy waxe toujours amuñ ñun talibé cheikh abdou barab amuñ ramziya bu gëna mag jëmam bi amuñ ko waaw amuñ ko te bi mi ñew qahira di jagasi lettre bi serign bi bind daf ca wax ne fal yujazini ahadukum bil ihsan ilayhi kenn ku nekk ci yeen nama fayé ci rafetal jëmé ci mom wax joj nak képp kuy askano ci serign bi rek wax joj ay baara bobu mu lay waxé serign bi mu lay waxé suba ak ngone ne rafetalal fayema ci rafetal jëmé ci khalifa waaw fayema ci rafetal jëmé ci al khalifa wala ibaa wal abdu barham ñu koy ndokel bu baax diko ñaanal yalla gën ko katanal gën ko degeural ba nga xamné liggéey bi dana ko yobbu fam ko bëgg yobbu ndax ñepp xam nañ né fu kawé rek la ko bëgg yobbu mu ngi gamu gamuy di conférence yi di taxawu talibé yi di leen xettali di soop nit ñi ci yalla waxtu nekk medina nit ñangi tarbiya nit ñi joggé fu nekk ñi jang ut xam xam ñu ngi ñew di jang ci heure bu nekk hal ba ngi jéxéku lepp nga yokku delu gannaaw amul taxaw amul kum ñu ko waxé lolu nak sante yalla bu baaxa baax ma kana lillahi daama wattasal wama kana li ghayrillahi inqata'a wanfasal ndax sëriñ bi leppam yalla rek ka taxoon liggéeyal baay ñes rek ka taxoon te liggéeyal baay moy liggéeyal cheikhou tidiane liggéeyal cheikhou tidiane moy liggéeyal yeenante bi moy liggéeyal yalla sëriñ bi nak daf ci geej go xamni bima ko wax ya legi kenn mënu ko jexal kenn mënu ko xam waxna ko legi ne la oysul qarami waxoon sahaba yi ne la yeenante bi gisul len dul tak deram lolou rek ci sëriñ bi ñun kenn mënu ko xam mom bind na 2013 bimu démé tukki konakiri nga xamne bay wax ne bi baye démé tukki konakiri ci 1946 japp 47 tukke baye momu mu def ci konakiri gannaaw gi xamuñ muqaddamu baye bu dem dengede ci anam gu mel nonu kudul serigne bi molaye cheikh abdou barham yalla wërsegal ko 2013 mu dem fa bimu demé mu bind tukki mi comme niko baye bindé baye dafa bind tukkem ci konakiri tudde ko nafahatul malik al ghani fi siyahati fi ardi bamako wajile momit rihlam ci guiné konakiri mu bind ko gis nga ci roy baye ak bëgg ko bamuy dem guiné avion la démé baye bimuy dem guiné avion la démé mais bimuy ñibsi auto la ñëwé mom amna billet avion bu mu retouré waye mu le comme baye bimuy ñibsi guiné auto la ñëwé momi auto lay jëlé am nañ talibé yo xamné dañ roy seen sëriñ waye ci yu neexi rek yu neex yi mom man nañ ci roy seen sëriñ waye yi nga xamné leen xam nga dugg avion deug deug mo gëna yomb ndax budé avion bala une heure de temps nga exi té budé auto man nga def fan sax té do exi waye roy baye déng dé top ci ay jéxitalam ak tankam motax mu né comme baye auto la ñibé bi ñëwé ko nakari mom ci auto lay ñëw li tax may netti lolu dafa bind rexla bi ci mujj geur mu indi fa ñaari bayti yo xamni waxi baye la mu né bayti nang ci setantalu ko xamni ku am gis gisu xol la baye dafa wax ci biir rexla ko nakari bi né wa marratan ukhra tarawna ajaban min faydi zal khatmi imam al-mujaba bayene benen yoon da ngeen gis kemtan kon akiri la waxe lol bayene benen yoon da ngeen gis kemtan te kemtan gogu lepp da fay tukke ci feydu borom khatmi moy cheikh tidiane radhiyallahu anhu mi nga xamne ñu bax ñu tedd ñep moy seyd iliman serigne bi ne beytu bo bay wax nang ci xalaatu ko xamne ku am gis gisu xol nak seyru kat yi man nañ ci dox ñaarelu beyti bi baye ko wax ne ujawiru rabban wahiban mutafaddila ويعطي العبد من كل حيرا باي ني ماغي دكال بروم بيغا خامتاني ني موي ادي ماي تي موي بروم غنيل تي مو جوخ جام بي لو گلم لو نيب وا سيرن بي ني بيتو بوبو نانكي خلام خلات سي ديغا دي خلاتي كو خامني كو ام گيس گيسو خول لا كون نك نياري بيت يانغو ولا شيخ عبد الرحمن موكو بيند سي رحلام
bim demé konakri né nga ngén ci xalat mané lolu rek da fay djinj né kèn mënu ko xam kèn mën tu dégg sëriñ bi kèn mën tu xam dénga dé khas ye yi nga xamné mum la ko yalla fay yalla may nako khas ye yu bare bare fay du bay bi ku né xamné yalla may nako ci té bam néké ndaw di jang alquran la ñaanon yalla né ko khutbu bi ayatay ma ngi lay ñaan nga may ma ci cër bu leuw bo xamné adina yépp dañ xamné amna cër ci mom yakarna né yalla may nako cër ci khutbu bi ayatay wayé dañ ñaan yalla yi ci boba diko yalla ma ngi lay ñaan nga may ma ma am khasiyé ci salatul fatihi loolu it yakarna né yalla defal nako amna khasiyé ci salatul fatihi ndax ñi jaar ci loxom ba am fatho kenn mënu leena konté ñim taqdimal ñu jaar ci ñoña nit jaar ci ñoña ba am fatu kenn mënu la rekonté loolu yépp da fay wone ñaanam yu yalla nangu kon ñu ngi jëm ci bës bu mag bisu nitu yalla bu mag bisu arif bu mag wali bu mag nit ku foro for moulay cheikh abdou barham mom lañuy ziaré ci ci o mbokk talibé yépp di ci o mbollem julit di ci o mbollem dengré jaamu yalla mu ñoo féké ci bës bu mag bo nga xamné ku barké lañuy ziaré pak bañ koy défé di pak bu barké bo xamné Alhaji Salum mom Alhaji Salum Diané waxon na Alhaji Mursu kayta serigne be ko netali bes muy dox borom bu kambu ye nga xamné fofu la medina nek tay ne ko Alhaji Mursu kay kafrin dekk baangi fi fofu mu joxagnon nak moy medina fofu lañuy o ñepp ñu yo fekke ci bes bu mag bi muy ziaré Moulay Cheikh Abdou Barham Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam la ilaha illallah yes ana yalla jox ñepp seeni ciakute ci zaay rek zaay yalla yaa yaa medina bay yes medina bay